Celui qui revenait de Mayomba, de Huil, de Cotonou, de Dahomey s'est demeuré à Touba. Allah le Tout-Puissant nous ordonne de lui être reconnaissant. Ne suis-je pas votre maître, vous a-t-il demandé après avoir créé tous les actes. Dieu ajouta, je ne vous ai créé que pour m'adorer. J'ai tout réalisé pour votre vie ici-bas. Votre sort dans l'au-delà vous incombe. Le jour du jugement dernier arrivera et personne n'y échappera. Ayez-moi présent l'esprit à tout instant. Khala Khadim al-Mustafa Muhammadin Ahmadu Khashidan li wajhi samadi جحل المختار خير الكرامة وهادني به الهدى والكرامة نفهي نفه دائم لا ينتهي بخياتي أحتوي ما أشتهي إلى وجه الإلهية ربه ولي سوايا تتوجه الإلهية ربه Touba dafa ne woon Cerno waral fas bi bu muy daw nay dox fu la tisbaar fekk nang fa sanc julli fa tisbaar tuddee ko Daarul Muxti te xam ne lu la fa fekkul dama koo am ndax bu yoon bi defee téeméeri at dinaa dikkaat takk sama digg liggéeyal te bu ëllëgee Ahmadu laa lay fay Serigne Touba dafa jël Serigne Saliou Mbacké jël Cheikh Ousmane Mbacké ca 1912 wat leen ndel ne leen dama leen di boole jamono nooree na ko dugal sama jëmmi Ceerno Birahim bi di ko sekk ak benn doomi Serigne Touba wala benn doomi Ceerno bu ëllëgee ku gën doom yaa gën laay dama teewe Moustapha teewe Fall teewe Serigne Touba Ceerno lu Serigne Touba dañ ma gis tout àll waaye bu ëllëgee dinaa dikkaat doon ndaw ànd ak ndaw ñi gën leen taaru te yàlla ay kese la yëngu buñ ci tollee dinaa leen dàq sikkal te sikkawul ni kenn Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci njabootam am na ku ñuy wax Cheikh Abdoul Khader Djili ñu gën ko xam ci yam di xaar mu jël njural gi jaay ko jëndee ko ak taalibe ci moom la ñu xamee ni kenn Cheikh Ahmadou Kara ku dul Cheikh Ahmadou Kara kon sant daf noo war jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni